moo dajale ay ndawam mooy muccaa mucc yooyu nekk ci télé yi di wax ne leen kii seen masse yéen a war a xeex ak moom yéen a koy attaqué. tey ñu ngi attaqué Sonko tey ñu ngi attaqué Sonko tey ñu ngi attaqué Sonko. conférence de presse mag laa woo de jeune Dakar yëpp laa woo. xool ko en direct Bour News. moom Macky Sall moo leen ngemb su paree taxaw ne parce que moom xam nga luy suñu différence man lu may def dama koy assumer man du ma mii kër. léeg-léeg nga dégg ñu naan waaw diw dafa yaroog nangam nangam gis nga diw dañ koy natt ci ay jëfam duñ ko natt si suy wax ndax day wax waxu ku sedd ak waxu kàkkataar ak déedéet jëf la ñuy natt du mu ay nit ne leen dem leen saagal ma dem leen dóoral ma taxawee ne loolu mooy suñu wute su ma bëggoon dóor ñëpp dinañ xam ni may dóor waaye man du ma dóor kat du ma saaga kat yarewuñ ma ci loolu xamuma loolu. te plus ñuy wax plus barke bi di yokk plus bayre bi di yokk ñu ngi sant yàlla. foo xam ne yonent yi mucc ñu ci nit ñu baax ñi mucc ñu ci ñun mënuñ cee mucc.